واجعل بنائي بناء علم وعمل بسنة وحلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ndokkeelaat ci bis bu màgg bi di bisu àjjuma ñu baaxoo di toog fii di fàttalanteeg yéen ci yenn yi nga xam ne ci ndigali lislaam yi la bokk te bokk ci li nga xam ne sëriñ bu mag bi daana ci sonn bu baax di ci soññee lu bëree bëri muy nit ki fu mu toll ci dundam wal nay bàyyi xel yàlla ak di def bilan ni nga xam ne ñun noonu lañ ko miine ci àdduna nga xam ne jamono ju nekk da ngay dem ci këri docteur yi wala këri fajukaay yi di def bilan ci sa santé wala yu mel noonu kon nit ni mu fonkee lu mel noonu war na tamit ci dundam fu mu toll muy def bilan di xam tolluwaayam moom ñu koy wax al muhaasabatu ala nafs mooy di xam fi nga toll yow loolu kon loolu lañu tuddee loolu lañu tuddee al muhaasabatu ala nafsi mooy nit ki daal fu mu toll war nay natt boppam di xool fi mu toll surtout nag jamono jii ñu toll nga xam ne ñi ngi génn ci at di duggaat ci meneen at kon war ngaa def bilan yewit ci xool ba xam at moom weesu ci lan nga ko dundal bu boobaa nag ñu wax ne solo si nga xam ne nii di def bilan boobu am na ko solo ci dunduk nit ki mooy dana la dimbali ci ngay gën a jege yàlla ndax bu fekkee ne man kaana lillaahi kaana allaahu lahu wa man tawassala bil maahi lahu xubila ne ko suñ bi waxe woon bu fekkee ne yow jamono ju nekk sa xel mi ngi ci contrat bi dox sa digg ak sa borom nga koy bàyyi xel ba foo toll di natt sa bopp di xool ba xam ndigalam yi yaa ngi ci kon boobaa da nga gën a jege sa borom kon loolu ndimbal la ci ne solo si nga xam ne nii moom la def bilan jamono ju nekk ci sa dund ak ni ngay doxe solo si mu am loolu bokk na ci mooy dana la gën a jegeel yàlla te dana taxit nga xam ne yow sa xel mi ngi dem ci yàlla beneen bi ci des mooy dana la dimbali tey boo nattee sa bopp ba xam ci maanaam sa dund ci lan nga ko ëpp ci loo koy paase bu fekkee ne ci jaamu yàlla la nga gën koo yokk bu fekkee ne am na ci leneen lu ca dugg loo xam ne ni sore naag lool ci loo xam ne sa borom moom la digal nga teel koo jéem a faj teel koo jéem a dindi ci sa bopp ndax mu bañ laa jural yeneen loraange kon loolu tamit bokk na ci ndimbal lim lay jox beneen bi ci des mooy dana la mën a xam dana la mën a wan nag nga mën a jekkalaat sa toogaay mën a jekkalaat sa toogaay mooy boo demee ba natt nag ba xam ne yow li fi nga nekk yaa nga ca yoon wax bu boobaa dana la gën a ñaax da nga gën a ñaax sa bopp ci gën a góorgóorlu ci dolli lu baax la nga nekkoon boo nattee ba xam ne tamit nekkoo ca yoon wa da nga daal di mën a daal di gaawee dellu si kon noonu la amee solo ndax mi ngi mel ne rek jàngoro ji nekk ci yow nga xam ne boo demee def bilan buñ la defalee bilan ba wax la li nekk ci yow da nga daal di mën a daal di jóg dem taxaw ci faj ko bala mooy ëppi loxo kon noonu la dunduk nit ki tamit noonu la amee solo ci jamono ju nekk ngay natt sa bopp ci ndigali yàlla yi ak tere yi ba xam ci ban ndax maanaam ci fan nga gën a jëm bu fekkee ne nag yaa nga ca ndigal ya bu boobaa mu doon soññ boo xam ne nii dana la ko gën a soññ nga gën a góorgóorlu bu fekkee ne nag yaa nga ca leneen loo xam ne nii xam nga ne du lañ war a nekk boobaa nga daal di ci teel a génn kon solo soosu bokk na ci li war a tax nit ki war a góorgóorlu ci di natt boppam toujours beneen bi ci des it dana la mën a mayit ngay waajal ëllëg ndax saa boo xamee ne bu année jeexee année dugg si mooy yow sag dund a ngi wàññeeku mooy toujours nit ki lu mu gën a dem lu ay atam di yokk mi ngi wàññeeku masalan boo xëyoon ne tey yaa ngi ci ñeent fukki at wala yaa ngi ci juróom fukki at say at a ngi yokk waaye sag dund a ngi wàññeeku kon da ngay daal di xam ne kon nag yowmal xiyaam mi ngi daal di jege si muy àllaaxira te nga xam ne mooy këruk ni koy alxuraan waxo woon ne àdduna kat bu kër la gu ñuy waaje waaye yowmal xiyaam mooy wal àllaaxira mooy hiya daarul xaraar wa innal aaxirata hiya daarul xaraar kon bu boobaa ñu daal di nag mën a jublu nag ci di waajal suñ bopp ci jaamu yàlla yeeg def lu baax yi ba nga xam ne bu ëllëgee fa nga jëm doo fa jaaxle doo fa sonn kon yooyu yëpp rek jaroon na
nit ki di sonn ci toujours di natt boppam ak di xam ci tolluwaay bokk dëkkam ak dundam ak ak diggam ak yàlla ak diggam ak ay mbokkam. bu ko defee nag ni nga xam ne nii kon loolu ci leeral solo si nga xam ne nii di natt sa bopp am na ko la. naka lañ koy defee nag mooy bala ngaa duggati ci mbir dafa am yoo xam ne nii bala ngaa def dara lay ci nga koy natt ci nga koy xool. am loo xam ne boo jëfee ba noppi la li nga xam ne nii bala ngaa jëf dara war nga ciy bàyyi xel mooy war ngaa xool ba xam lii ngay jëf ndax dëppoo naag li la yàlla digal wala déet. bu fekkee ne dara lu yàlla tere nekku ca maanaam lépp daal dëppoo naag li yàlla digle nga gën caa góorgóorlu te gën caa nekk waaye saa boo nattee ba dem ba xam ne daal lii kat sore naag lool ci li yàlla digle moom bu boobaa nga daal di ciy teel a génn. yooyu nag bëri na ci yoo xam ne sëñ bi daana ko fàttali yu bëree bëri ak lim la mën a gàllankoor mën la koo xañ mu bokk ca di nekk ci jotaay yoo xam ne doo ca dolli koo ak mbaax wala boog jotaay yoo xam ne dañuy wax ci nit maanaam ñu koy wax jëw wala jotaay yoo xam ne dañ fay waxtaan loo xam ne du defar du yéwénal muy rambaaj ak yu mel noonu yooyu nga xam ne nii ay mbir la yoo xam ne ni baaxut te mën naa gàkkal ab xol mën naa yàqu xol yooyu nit ki di ko moytandiku lépp looy def daal bala nga ko def war ngaa xalaat ne lii daal dinaa xool ba xam bu fekkee ne dëppoo naag li ma yàlla digal nga xam ne kon loolu lu baax la waaye bu wuuteeg loolu rek nga daal di ciy bañ a jublu kon loolu bokk na ci am solo li am solo gi am solo muy bala ngaa jëf dara nga xool ba xam lii lan la ci yàlla wax. beneen bi ci des mooy boo defee ba noppi boo jëfee ba noppit jëf ji war nga ko natt xool ba xam ndax jëfkat léeg-léeg mën naa doon jëf ju baax nit ki koy def yéene ci lu baax waaye mu def ca loo xam ne nii ay duma la koy jural te yàlla na ci yàlla musal. mooy di sonn ci mbir ba noppi la nga ca sonn du la jariñ dara ndax la muy baax benn defoo ko ngir yàlla wala boog da nga caa xaabaabal ndax xaabaabalit yàlla dañu ko daan tere wala taxtadu inna laa laa yuhibbul muhtadin tilka xududullahi fala taxtaduha kon yooyu yëpp day ay wax yoo xam ne ni yàlla mi ngi ciy fàttali ni mbir lu mu baax it ak lu mu la digalit am na lu mu ne la lii fii laa la ci may fii nga ci war a yem kon nit it léeg-léeg def lu baax mën naa nekk ci lu baax waaye xaabaabal wala di ca boole yoo xam ne bokku ca mën naa yàq jëf jooja loolu tamit sëriñ bi daana ci soññee bu baax a baax mooy looy def nga koy def te yàlla tax te it nga defe ko te yem ca fañ la ci yemloo ndax loolu it day lu am solo ndax nit ñi gis nga ne da ngay gis ne ñu bëri def lu baax yitteel na leen waaye léeg-léeg dañ cay xaabaabal ba boole ca loo xam ne nii mën naa yàq jëf ja kon nag loolu nit ku ne war nga koo moytandiku di sonn ba noppi ca la ngay sonn maanaam du la jariñ dara wala dalay jural sax ab safaantul kon yàlla nañ ci yàlla musal. beneen bi ci des mooy toujours war ngay natt sa bopp ci xéewal yi la yàlla defal ak yow maanaam li ñu wax li wolof yi di wax fay naar ba xorom si muy buñ ko mënee tuddee ñun sax ñu ne delloo njukkal yàlla donte yàlla moom kenn mënu koo maanaam xéewal gim la defal rëy na rëy goo xam ne kenn mënu ko koo fay waaye bokk na ci ni nga koy bàyyee xel ci ne sant ko ci xéewal yooyu mu la defal mooy wér gim la defal ak xéewal wërsëg bi mu la defal mu yaatu mu néew ak nu mën a toll rek nga ko koy sante ndax di xool ki nga xam ne mooy toujours nit ki war ngay xool ñi nga xam ne yaa leen tane waaye doo xool ñi la tane yow ndax loolu dana la gën a soññ gën a yokk góorgóorlu. beneen bi ci desit mooy xéewal gi la yàlla di defal nga koy fayee ci di maanaam di jaamu keneen ku dul yàlla wala boog ngay maanaam sa xel di nekk ci keneen ku dul yàlla loolu tamit maanaam day mel na ñàkk sant yàlla la te yàlla kat moo la defal wér gi nga am moo la may xéewal yi nga am kon war nga koy bàyyi xel ci digal lim la diglee nga ciy góorgóorlu tere it nga koy moytandiku mu bañ laa defal xéewal nga cay mooy yàlla wala mu bañ laa defal la ak dund ak wér ba noppi yow sa dund ga ak sa wér gi yëpp nga koy paase ci ay caaxaan ak wala loo xam ne nii du la jariñ dara loolu kon ñàkk a delloo njukkal yàlla la kon loolu nit ku ne war nga koo moytu. ni ko sëñ bi waxee woon dénkoon nañu ne boo nekkee ci àdduna daal na ngay def defi ku nekk ci àdduna mooy nekk fi ba mel ne doo fi mas a jóge waaye nag la nga koy dundale ci lu la yàlla digal waaye boo na ngay xalaat àllaaxira ba mel ne suba ngay faatu kon loolu lépp mooy na rek na équilibre di am mooy toujours na ngay def jëfi ku nekk wala tansa nasibaka mina dunya wa ahsin kama ahsana allahu ilayka kon àdduna moom boo fi nekkee da ngay xam ne këru waajukaay la kon na nga fi na nga ciy jëf lu baax ba bu ëllëgee
doo jaaxle fa nga jëm. kon yooyu yëpp di ay soññ yoo xam ne lu am solo la. beneen bi ci des kon muy li ñuy tëje muy nit kit war naa bàyyi xel njariñ li ko loolu amal. mooy kon li ñuy wax ne nit ki kat bu fekkee ne toujours ma ngay fàttaliku mi ngi dundee xéewali yàlla yi waaye mi ngi fàttaliku maanaam mi ngi moytundiku tere yi, bu boobaa loolu njariñ la mu ko mën a jural mooy ngëmam yàlla day gën a dolliku. ndax ngëm yàlla dañuy wax ne mën naa yokk mën naa wàññeeku. li koy yokk nag mooy jaam def lu baax wala yéene nit ñi lu baax mooy fexlul xayri ak xawlul xayri ak na ko sëñ bi tënkee ci ak niyatul xayri nga xam ne mooy yéene nit ñi lu baax di ko jëf di ko wax. kon loolu moom lu am solo la ci loo xam ne nit ki war na ciy góorgóorlu. loolu bokk na ci li mën a yokk ak ngëmam man koo dëgëral ba nga xam ne nii toujours day dem ba xolam moom du teewlu lenn lu dul yàlla. kon loolu connexion ngay am boo xam ne sa digg ak yàlla day doon lu directé ba boobaa loo ñaan yàlla moo defal la ko. beneen bi ci des mooy sa xol day set. yàlla nee na woon yawmal xiyaam soxlawu fa leen illaa man atallaha bi xalbin salim. mooy nit ki xolam set ba du ci yéene kenn lu bon, maanaam ñi ñëpp lu baax lay gis ci ñoom. kon loolu sëñ bi moom la daan jàngale boo demee ci Matlabul Sifaay nga xam ne na mu koy waxee fa wahab lanaa makaarimal axlaaq yem ca tegoon yëpp ci problème mu jikko la nga xam ne bu deñee ci nit ki mën naa tax nit ki xolam set te bu sa xol setee day leer ba lépp lu baax lu ne ci sa kanam rek da nga koy dalay maanaam lépp day ubbi ko daal buntu yëpp day ubbeeku. beneen bi ci des dana la dimbale ci nga mën a sori ak càggante, mooy nekk ci loo xam ne ni day nuru dara ba noppi te du dara. loolu kon natt gi ngay natt sa bopp loolu mën na la ci dimbale. dana def tamit sa digg sa bëgg gi nga bëgg yàlla, maanaam day tax nga gën a bëgg yàlla, maanaam da lay gën a jegale yàlla, waaye day tax sa connexion bi am sa digganteeg yàlla mooy tax. ndax da ngay xool boo ko nattee ci dunduk àdduna gi rek da ngay gis nit ñoo xam ne dañuy am nit ñoo xam ne dañuy wax fan nit daal dañuy bëgg nit ki lool ngir te lañ koy toppee di ko bëggee ci àdduna la rek. léegi nag yow bu fekkee ne sa digg ak sa borom yow defar nga ko ba jege ko noonu, maanaam bëgg googu day gën a qul in kuntum tuhibbuuna llaaha fattabi'uunii yuhbibkumullaah, mooy ni ko yonent bi waxee woon. ndax bëgg yonent bi rek ak nekk ci li muy diglee ki tereem te loola mooy ndigalul yàlla dana tax yàlla tamit bëgg la ci loolu rek. kon ñu xam ne kon di góorgóorlu ci lu baax ak di ci soññee loolu mën na laa dimbali ba yow sa connexion ak yàlla ak sa liy gën a yokk yàlla gën laa bëgg gën laa bàyyi xel. li ci yàlla waxoon ne wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib, mooy am na ci koo xam ne nii saa bu demee ba làmbaay nar a ñaaw ni ñu koy waxee rek mu am lu ko bett rek loo xam ne nii day daal di feeñal ne moom mii kat day mel ne yàllaa ngeeg moom. mooy kon loolu toujours ci ni ngay diggéeyee sa digganteeg sa borom mooy indi loolu. kon ñu gën cee bàyyi xel bu baax a baax tey di ci soññu suñ bopp di ci soññu ñëpp. waxfir li walidayya waxfir li jami ahli wa jumlati sahaabi ya sami waxfir li kulli si taalluqin biya wa haqiqan saadati ya rabbiya waltuf bina wa xawina wa kundana wa hablana husnal xitaami rabbana wa salliyan ala nabi wa sallimi waxdi bihi haajata kulli muslimin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. assalaamu aleykum. waj'al binaa'iya binaa'a ilmi wa amalin bi sunnatin wa hilmi